gannaaw bi ma nuyoo Jo Diop ak Alou Wade ma bàyyi la rek nga dugg ci waxtaan wi ak ki nga xam ne moom mooy honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. jërëjëf Mouhamed Ndoye alors mu nekk député bokk gis-gis ñu dolli ko ci alors honorable fan yi yëpp am na coow lu juddu foofu ci assemblée nationale jëm ci wàllum projet de loi bi nga xam te ni waa ànd sàmm jikko yi ñoo ko jox yénn ci député yow bokk ci député yi nga xam te ni yéen a ngi défendre projet de loi boobu noonu mais bala ñu dugg ci projet de loi bi dañu dégg ni am nay député yi nga xam te ni ñu ngi nekk ci assemblée nationale bu ñu leen xaymaa toll nañ ci 13 maanaam fukk ak ñett ñu ngi dokk ci benn kuréel bu ñuy wax PGA maanaam ñu nga xam dañuy liggéey ak waa Nations Unies ngir ñuy défendre lépp lu jëm ci wàllum góor jigéen te Sénégal am na fukk ak ñett lu ni mel jot nga ko am ay xibaar foofu ci assemblée nationale wala. waaw bu dee maanaam loolu ngay wax ci assemblée muy ay député yoo xam ne bokk nañ ci kuréel googu di xeex droit yi nga xamante ne góor jigéen am na ko xaw ma ñooñu wax dëgg yàlla assemblée xaw ma ni député yi ñooy xeex lii wala ñooy xeex lii. ndax lim nañ ay tur ku ci mel ni Moustapha Niass nee nañ ci la bokk wax nañ ku ci mel ni Djibril War wax nañ ci ay député yu bëree bëri aw xaw ma Awa Gueye je sais pas am na ñu bëri ñu nga xam te ni bu ñu leen lim nañ leen temps yi ñu ngi ci internet bi ñu ne ci kuréel. waaw li ma see man ñu wax loolu am nañ bàkkaar bu rëy ndax leen wax xamul si dara parce que Moustapha Niass mën naa teg sama loxo ci kaamil mi du bokk ci loolu parce que xam naa ko mooy président assemblée nationale bokk maa ngi moom vision politique mais nit ku gëm yàlla la nit ku gëm réewum la te lépp loo xamante ni du mbirum diine def dara ndax diine daf ko ñor ndax xam nga nit koo xamante ni si at li mu dund moo looy def lu nekk war nga ko mën a sóoraale. Moustapha Niass bu dikkee assemblée nationale nekk ci bureau day jaamu yàlla ba science warat ñëw mu doog a ñëw présider science bi kooku dafa yaroo si diine aussi Serigne Saliou radiyallahu ta'ala anhu mas naa ko fekk ak moom mu xamal ma ne may Moustapha Niass ñii sama doom la relation yu am ak xalifa général des mourides tamit xam naa seen muy Serigne Mountakha xam naa dana Serigne Mountakha sama waajur kon nit ki boo koy seeral da nga koy seeral li nga xam moom nga xam ci xam naa ni nitu diine la nit ku baax la nit la koo xamante ni loolu ngeen koy tuumaal wala ñu di ko wax ñooñu dañoo ñime yàlla kese tax ñu di ko wax. ma jox ñeneen ñi nag li ma xamal Moustapha Niass xamaluma leen ko. d'accord loolu daal man laa man wax si loolu. d'accord parce que am na jotaay bi nga xam te ne fii ci Sénégal la amoon le 31 décembre Dame Mbodj interpellé na ci ki nga xam ne moo nekk Zator Mbaye jege loolu Moustapha Niass mais dane moom du wax ci loolu ndax Dame Mbodj nee na ko yow ci tur bi nga bokk sax ki nga xam ne moom mu nekk Zator Mbaye ak ñoom Abdou Mbow et tout mais déjà wax nga ni tey jii seede nga li nga xamal ki nga xam moom mu nekk Moustapha Niass mais projet de loi bi mu yegsee lu ñu jot a dégg mooy ci à la une ci journaux yu bëri moo di Moustapha Niass bloque le projet de loi bi nga xam moom mooy criminaliser lépp jëm xam nga loolu ñu wax tamit du dëgg wul procès bi ndax mënu ko bloqué procès bi ñun bi ñu koy déposé Assemblée nationale fekk fi sax Moustapha Niass boobu sel ci benn conférence boo xamante ni parlementaire Union africaine ak européens ñoom ñoo doon daje mu nekk vice président parlementaire mu dem teewal fa président bi ndax ba président bi dafa feebaroon kon loolu ñu wax amul ñaareel bi Moustapha Niass amul maanaam sañ-sañu ak maqaama bloqué projet de loi parce que Moustapha Niass député la comme man ñu ko fal mu nekk président assemblée nationale projet de loi bi loi la boo xamante ni dañu ko jox indil ñu ko ñun muy loi boo xam ne dañ ko war a modifier article 319 alinéa 3 boo xam ne ñu ngi ko def à 1966 projet boobu bi muy ñëw assemblée dañoo wax ni comme loi bi mi ngi fi woon te loi bi mu fi nekk amul lenn loo xam ne lu leer la woon lu mu wax ci mbirum homosexualité ak lesbienne nañu ko dugal ci biir loi bi pour modifier li nga xam mooy code pénal bi te ku ne xam na ne projet loi boobu noonu dañ ko copier woon ci France code pénal bu France article 331 moom la France indi alinéa 3 le 8 février 1945 moom la ko France dafa dugaloon muy acte contre nature ni ko France dugale woon acte contre nature noonu la ko Sénégal dugale acte contre nature en 1966 France dugal ko en 1945 France bi mu demee ba loi bi en 1984 daf ko abrogé mooy daf ko dindi ndax booba
wane na ni affaire droit de l'homme affaire nguur jigéen yooyu noonu c'est une liberté loolu moo tax France dindi loi boobu noonu amatul kum neex lu neex nga def ko 1980 Sénégal bàyyi loi boobu noonu moom muy loi article 319 ñun ñu ñëw nii léegi maanaam comme lii mi ngi fi woon acte contre te kenn mënul xam lan lay signifier te amul benn loi boo xamante mi ngi Sénégal boo xamante ni mi ngi xeex nguur jigéen. acte contre nature ñoom te ñu joxe justification. waaw góor ak góor di sëy voilà xam nga yooyu ay wax la rek parce que acte contre nature mënoo see nii mooy homosexualité mënoo ko wax parce que am na ay nguur jigéen yu takkante fii à Kaolack am ñoon takkante à Rufisque bi leen jàpp yóbbu mënu leen a condamné ndax amul benn article bu leen mën a condamné ak benn loi bu leen mën a condamné ci li nga xamante ni mooy code pénal ba nga xamante ni Sénégal si boppam dafa dem Genève défendre li nga xamante ne mooy procès boo xamante ni dañ ko doon laaj ci affaire ngóor jigéen position Sénégal dafa waxoon ni amul benn loi bu nekk Sénégal boo xamante ni da ngay condamner homosexualité amul Sénégal acte contre moo fa am position Sénégal mooy loolu Macky Sall ñu invité ko état bi rajo ci benn seen télévision mu ne amul benn loi boo xam ne mi ngi fi di condamner ngóor jigéen am na seen droit am na seen sañ-sañ état bi amul lenn lu ko mën amuñ benn problème ak gouvernement mais am na problème ak population bi loolu wax na Ismaïla Madior Fall dem ONU ci siège Nations Unies bi ñu laaj ko si mu ni Sénégal amul loi boo xamante ni dafay condamner li nga xam mooy homosexualité bi nga xamante ñoom ñëpp wax nañ loolu ñu xam ne maanaam lii dañ ko war a defar pour ñu sàmm jikko yi ndax Sénégal dañuy yàqu sukkandiku si kaw li askan yu bëgg ak li kilifa diine yi bëgg ak li nga xam moom la suñu aada ak suñu cosaan nga baal ma nee nga li kilifa diine yi bëgg mais am na benn borom xam-xam bu nga xam te ni ci kër kilifa diine gu mag la bokk mu di Ahmed Khalifa Niass nee na kilifa diine yi signé wu ñu charte boobu noonu ñu dañu signé sous réserve. li mu wax du dëgg te aussi alquran waxul te dama rax na ci ne alquran sax waxul benn yoon ci wàllum góor jigéen. li mu wax du dëgg Ahmed Khalifa Niass li mu wax du dëgg Serigne Mountakha Bassirou signé na ko man moom laa mën a wax ndax mooy sama royukaay bu bëggee tuumaal ki nga xam mooy Serigne Mountakha li mu def dinaa ni loolu amul parce que man gis naa dossier ak Serigne Mountakha mu d'accord ci ni li nga xam mooy sàmm jikko yi li ñu bëgg nga xamante ni l'islam loolu la bëgg moom la digle ànd na si nguur jigéen l'islam suuf daf ko tere ndax dafa nekk suuf boo xamante ni boo xoolee yàlla subhanahu wa taala yonte yàlla noonu bi fi nekk ab bi ñuy tey jii maanaam di raafal yooyu lan moo ko warloon mooy góor ak góor di sëyante loolu moo taxoon yàlla jéppi leen ba parce que askan wu yëpp mu raafaloon leen loolu am na fi kon yaakaar naa ni képp koo xamante ne tey yaa ngi foofu di def jëf ju ñaaw jooju yàlla daf lay rëbb te bu yàggee dafay raafal li nga xamante ni mooy société boobu noonu. taxawaayu Ahmed Khalifa Niass par rapport ak sortem boobu lan nga jàpp ne moo waral. Ahmed Khalifa Niass lu ne état bi lay wax parce que dafa bokk ci Macky Sall wala mi ngi xool pour business am mais ñun li ñu ñor mooy maanaam li nga xam moom la kilifa yi wax. ak li nga xam moom la askan wi wax. d'accord loolu laa wax parce que ñun dëndut xool lu neex nit kii muy Macky Sall muy opposition muy kenn dañuy xool li neex askan ñu def parce que loi bi dafa ñëw à temps ñu war ko maanaam jàlle assemblée nationale bi ñu ko joxee ñu dem déposer ko assemblée nationale. proposition loi la bi ñu ko joxee ñu ñëw déposer ko assemblée nationale ñu defal na décharge wala ni jël nañ proposition loi bi léegi nag dafa am ñetti étapes yu muy am. Moustapha Niasse bu ko réception ba pare dafay convoqué bu ko neexee heure bu ko neexee ndax joxuñu ko délai aussi. d'accord amul délai règlement intérieur assemblée nationale joxul benn yoon délai mi proposition de loi wala projet de loi heure bi nga koy déposé heure bi lañ ko war a càmbar amul délai sauf li nga xam ci constitution bi may nañ ko maanaam président de la République may ko ay député mooy mën nga def procédure urgence boo xamante ni bu neexee Macky Sall ci juróom-ñetti fan mën nañu càmbar benn loi pour jàll la kooku mooy procédure urgence bi nga xam ne ngay dégg yenn si député yi bu fekkee am nañ benn lim boo xamante ni tolloo na ak li nga xam moom la règlement intérieur bu wax bu la neexee ñu demande procédure urgence mais gis naa ni bii demande wuñ ko léegi Moustapha Niasse bu fekkente ni convoqué na bureau bi dañuy ñëw ñu waxtaan ci instance yi am assemblée yi nga xam ñoo na mooy gouvernement bi dugal moo la yi député yi dugal ñu càmbar ko ci bureau assemblée nationale bu fekkee bureau bi waxtaan nañ si ba d'accord ñu daal di def automatiquement conférence de président ndax dafa am conférence de bureau am conférence de président. d'accord conférence de président nag mooy jot dogal wane ne maanaam proposition de loi bi wala projet de loi bi nañu ko jébbal commission compétent
bu fekkee mbirum loi la commission bi ma bokk te nekk ci vice président commission de loi man dama jot procès bi dama koy jot Moustapha ñu ko adressé man ak la présidente bi bu ñu ko jónnee ñun dañuy toog ñu ñett ñi xam ne ñooy kilifa yi bureau bi xool procès bi proposition bi après def calendrier convoqué ñi nga xam ñoo bokk ci commission mu nekk 35 membres commission boobu nag bu ñu ñëwee ministre de la société yi ñëw teew gàddu so ñu waxtaanee proposition loi bi génn exposé motif yi ki nga xamante ni maanaam moo déposé projet bi lire ko ministre bi joxe ci xalaatam député joxe seen xalaat ñu adopté wala ñu rejeté. d'accord bu ñu ko adopté wala ñu rejeté ko pare dañ koy amaat amuñu compétence pour programme plénière dañ koy delloo assemblée nationale. assemblée nationale boobu nag mooy jàpp ni bis sàngam procès bi wala proposition loi bi convoqué naa député yépp ñu ñëw def plénière pour jàll ko adopté wala ñu bañ ko adopté. alors loolu moo tax bu ne Moustapha Niasse dafa bloqué loi bi loolu ñu wax du dëgg. d'accord déjà man dama bëggoon xam ndax tey jii wax nga procédure bi ngeen war a jaar yëpp mais ndax yaakaar ngeen quand même am ndam ci projet bi parce que déjà am na ñu bëri ñu nga xam ne génn nañ ne projet bi du jàll parce que député yi ci war a bokk yi ci war a adhéré. waaw proposition ñu bañ di def waaw parce que proposition ak projet de loi bokkul voilà c'est bien ñu def différence bi. déjà Aïda yow seede nga keroog nga invité Moustapha Diakhaté nekkoon député ci assemblée nationale nee na gis na ñett ci erreur yu nga xam te ni waa sàmm jikko yi def nañ ko te buñ sukkandikoo ci ñetti ponk yooyu noonu tey ji projet bi du jàll benn bi nga xam ne gën naa ko ci jàpp moo di amul tey ji man au moins droit de proposition de loi jox ko ay député pour ñu koy jàllale ci assemblée nationale. loolu moo wax du dëgg assemblée nationale ànd sàmm jikko yi defoon proposition bi ñoom dañoo am xalaat waxtaan ak juristes yi. ñoo ko bind aussi. non déglu ma rek binduñu ko. waa sàmm jikko yi binduñu ko. dama ne ñun tey am na ñoo xam ne bokk nañ ci bind projet bi maanaam proposition loi bi dugg nañ ci kenn ku nekk yoon noonu la ko génne nga sa xalaat wax nga si war a wax ko loolu amul xamul si dara parce que du député. nekkoon na ko mais ancien parlementaire. mais ancien parlement moo xam mais nekkatu ko ñun li ñu concerné xamul si dara bu mu si wax man mii di wax ak yow bokk naa si ñu joxe xalaat ñu bokk maanaam ci ñi bind proposition bi. kenn ku nekk député boo ko nekkee dafa am loo xamante ne sa rôle la man dafa am lu ñu sama ginnaaw ay professeur de droit yoo xamante ni ñoo may accompagner sama mission assemblée nationale parlementaire mais ñooñu bu ma dee bindal wala may ànd ak ñoom ñuy bind mais bu may déposé man député bi la concerné mais concerné wu la ñoom recours yi ma def conseil constitutionnel ci affaire bi ñuy def modification code pénal bi nga xamante ne acteurs yooyu kan moo ma ko defal dama si ànd ak ay juristes pourtant après yoon àdduna si loolu moo lay tax ñu la bu fekkee si loolu sukkandiku loolu moo sukkandiku dëgg. d'accord bi nga xamante ñoom waxtaan nañ si ba lépp pare seen bu nekku si seen lu ko néewu si seen dara nekku si ñoom dañ ciy génn. mais dugguñ si parce que ñoom li ñu am mooy xalaat bi ak initiateur bi ñu ànd si ñu waxtaan si ñun mais ñun ñoo ko porté ngeen jottali. d'accord loolu leer na ci kaw ñu jox mission Mamadou Lamine Diallo. d'accord ñun suñ signature député la ak benn xuma ñaar yoo xamante ñun suñ tur ñu ngi si biir ñaari mbàkk ñu ngi si muy man na aussi Mbàkke bu suñu Abdou borom dër bi. am na ay député yu ma déggoon suñu ne waxoon nañu ñu retiré seen tur ci mbir. dégguma ko xam naa daal ñi seen tur ña ngi si. déposé nañ ko ñi nga xamante ni seen tur nekku si nag ñu si bare bu fekkee projet bi ñoom daan ko wote ensemble ñoom d'accord mais daal ñun ñu xam ni man li may wax laa wax man la concerné en tant que Cheikh Abdou Bara Dolly nekk député Cheikh Ahmadou Bamba li sëñ Mountakha bëgg population yi bëgg ko loolu laay def dinaa combattre projet ba mu jàll pour A et pour B. donc ay dara même juste ma wax ko lu Djibril War indi parce que ñoom jàpp nañ ni ak ay ñing que lii répétition lay doon ci article 319 bi nga xamante ni moom nga koy wax léegi te ñoom jàpp nañ ni ñoom ñooy majorité parlementaire bi te foofu lu war a doxal ak lu ñu war a voté ci ñoom bu fa jaar lu am ci assemblée nationale. xam nga loolu dama leen di delloo ci waxee Serigne Abdou Aziz Dabakh yàlla na ko yàlla yokk ay leer gis nga nit ki la muy wote na ko xool baax a baax ndax ëllëg day ñëw nekkuñu fi woon de te dañu fiy jógee ki nga njëkk a tudd léegi nii bi mu nekk groupe parlementaire moo ëppoon doole ki nga tudd muy ay meeru ñing ana mu tey ancien ngay wax ki nga tudd noonu muy Djibril War
am na jamono kenn xamu ko woon ancien ngay wax te def loo xamante ni ëllëg boo tëddee sa bàmmeel da nga xam li nga def ànd nga circonstance tranquille nga xamante ni Macky Sall sant la ko ñun bi nga xamante ni déposé nañ ko yoon moo ñu may li ñu war a def ñu def ko ndax proposition assemblée nationale la ko yoon may procès Macky Sall nguur bi la ko yoon def ñun bi ñu defee ñoom ba pare France 24 dafa interpellé directement opinion internationale wane ni Sénégal kat dugal nañ fi benn loi boo xamante ni dafay xeex ak yelleef droit de l'homme France 24 moo ko wax mais automatiquement ñi nga xamante ni dañuy financer Sénégal ci mbirum koom-koom yu bits bi ak lu man doon dañuy interpellé chef de l'État Macky Sall bu ñu ko interpellé lan la mën a def il faut que maanaam mu def réponse rapide jóge ci parlement bi kan la koy mën a sant ko du président groupe parlementaire. ay miiru ñu loolu mu def Macky Sall moo ko sant. léegi kon bu ñu nekkul loo xamante ni tey daf ko def ci coobareem parce que neexu ko ay miiru ñu ngi jullit la te mag la. mais dañ ko sant kay mais si ndigul Macky Sall lay dox ndigul keneen ku muy dox. waaw léegi bu fekkente ne moom sant nañ ko loolu mu génn communiqué boo xamante ni dafay contradictoire ak yi nga xam moom mooy li ñu def mais loolu moo lay wane amuñu xam-xam ndax ñun waxuñ nii lii fi nekk nii dañ ko tuddee comme tur bii ma la wax amul tey boo xoolee code pénal code procédure pénale amul benn yoon bu ñu tudd maanaam homosexualité amu si ñun ñoo ko si bëgg a dugal loolu est-ce que maanaam moom ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg wet est-ce que tëju bunt dana leen boole ñoom nee nañ am na loi bi ñun nee nañ mais d'accord am ngeen loi bi léegi nañ si dugal lii pour loi bi gën a dëgër ñoom ñu ne duñ ko def parce que ñun suñu financement yi nga xam mooy doxal suñu budget ay nguur jigéen ñoo ñu koy jox. arrangé wu état bi nag. est-ce que état waaye arrangé foofu laa bëgg a ñëw xool est-ce que ñun dañuy war a xool lu arrangé état wala dañoo war a xool li arrangé population ndax ñun état faluñu population moo ñu fal. dëgg la wax nga ko léegi fàttali pression bi nga xam te ne tey jii nii doole yi am ca bitim réew am nañ ko fii ci réew Sénégal koppar gi ñu dugal ci suñuy koom-koom ak suñu gouvernement le président Macky Sall gis nañ ay présidents yu nekk ci bitim réew lu ci mel ni Obama lu ci mel ni premier ministre bu Canada Trudeau ñëw nañ fi ñu dégg ay position par rapport ak li jëm ci wàllum criminalisé wala sax autorisé wàllum homosexualité fii ci Sénégal ndax jàpp nga ne Macky Sall ci boppam moom pare na tey jii ngir quand même bot di lépp lu jëm ci wàllu homosexualité fii ci Sénégal. bu pare woon dafay autoriser ay député am ñu wote loi bi Macky Sall pareegul. lu tax nga foog ne pareegul moom. ah mais lu tax kay wax na ko moom nee na wax pareegul moo xam que ne pare mais xam naa ne ñun moom 2022 bu ñu. Sénégalais joxee majorité assemblée nationale procès bi dañ ko jàll incha allah. d'accord ñu dugg ci beneen ponk wala politique honorable fan yii gis nañ la ngay génne ay sorties yu xaw a tàng jër. ci sa xarit ku nga xam te ni ñëpp xam nañ ni ngeen seen diggante lu mu rattaxee woon mu nekk Ousmane Sonko bi ci njëkk dégg naa par rapport ak pétition bi ñu doon def pour Macky Sall ne dafa trahir askanu Sénégal ci wàllum Djibril War bi mu recevoir woon ca Palais ginnaaw gi moo ne unique bi nga xam te ni aussi proposé na ko ca Casamance qu'est-ce qui se passe sa diggante ak Ousmane Sonko jamono jii. mais xam nga yéen ngeen xaw a doy waar rek parce que yéen da ngeen a bëgg. nit tënk ma quoi parce que ma du ma am liberté wala sañ-sañ wala. mais ku mën a taxaw di wax ak Macky Sall loo xamante ni du dëgg maa keneen parce que Macky Sall mooy chef de l'État ba pare moom laa gën a am relation ci Ousmane Sonko ndax ñoo koy xam Ousmane Sonko 88 laa xam Macky Sall nekk opposition man ak moom sama papa nekk député mu di ma fekk hôtel de député jabaram toggal maanaam chaque vendredi mu ngi indi maanaam cere sama papa ñuy lekk man ak moom ñuy lekk ndoor laa ci këram Marème ma am sama diggante moom mooy fekk sama bureau papa sama papa jàppale ko Macky Sall ma ba président Abdoulaye Wade nommé ko li mu koy nommé mais kooku laa gën a xaartool si Ousmane Sonko mais dafa bokk ci nguur dafa jël nguur réew mi bokkuñu position ñu tàggaloo mais teewul sama xarit la Ousmane Sonko 2017 laa xamante ak moom bi ñu assemblée nationale ci lañ xamante mais bi mu nekkee maanaam impôt dama liggéey xaw ma ko woon te maa ngi woon samay affaire man 98 fekk na décembre ma génn nekk bitim réew bi sama papa ñooy nekk député ñi ngi woon ci PDS di ko jàppale ci politique boobu xaw ma ko Ousmane Sonko mais man dëgg laay gis nga man du ma xeex pour personne man damay xeex pour li nga xam moom Sénégal yi bëgg ak li ñu def bi nga xamante ne mois de mars maa ngi gis sama position kenn néew ma jël position bi dama xam ne lii ñu bëgg a tuumaal Ousmane Sonko di ko teg du dëgg du yoon ma taxaw si wet Sénégalais yi bu ma gisee tamit leneen loo xam ne ñu ngi koy wax loo xam du dëgg dama koy défendre parce que man xooluma pour intérêt Ousmane xooluma pour intérêt Macky Sall mais damay xool pour intérêt réew mi ndax man li ma yor du jeex ndax Sëñ Tuubaa la moo tax faaliwuma leen ñoom ñëpp si yem ndax sama ëllëg yàlla moo ko yor du ñoom li si am mooy Ousmane Sonko ñu ngi koy tuumaal mois de mars dama taxaw jël samay responsable am na lu mu war a ànd xel ko ni loolu fa amee ba kon na nawuñ ko
xam nga da ngeen a bëgg a fàtte loolu jëf ju baax. kenn fàtte kenn du ko fàtte moo tax sax. kan moo boo wëlbati ko waat. léegi day jaaxal kan moo tax ma def loolu réew mi askan wi population bi démocratie. d'accord bu fekkente ni tey Macky Sall laay mën a taxaw di ko wax lu nekk même tout quoi tamit dëgg aussi ba mérité gii nga xamante ne daa fekk moom ma taxaw wax ko ci benn thème bu mu yore woon. waaw loolu day. mais dëgg la. jaxase woon na xel yi de. jaxase woon na xel yi mais dëgg la lan la fa wuti ji woon. gis nga yàlla moo ma bind sàkk ma te bi ma yàlla sàkk man jàpp naa Sëñ Tuubaa moo tax mu bind ma du ma wax lu dëgg na rus naa ndax dama koy taalibe yoo xam man lan yaakaar àddina àllaaxira. mais boobu Macky lan la wuti woon foofu. laaj ko moom ku am soxla doo ko doxi te boobu ma ngi ànd ak Massaly sama benn xarit Massaly bi nekk Thiès ci sama oto lu mu wax dëgg la ndax rus naa wax loo xamante ne danaan ma li nga wax dëgg ndax kilifa diina laa aussi. d'accord bon bi loolu amee bi may wax loolu jàppale Ousmane Sonko kenn léewul ma suuga bi may dem ci xalifa général des mourides di ko wax li ma ko war a wax kenn léewul bi may jël ay cassette waxi sëriñ bi ak sëñ Abdou Sama di ko teg si wal fajari kenn léewul ma suuga dama ko doon def parce que wala ni Macky Sall li la ko sëñ bi sax defu ko population xam fi ñuy taxawee loolu maa ko defoon Ousmane Sonko li ma ko wax defal lépp defal naa ko foofu laa mën a yem ak moom pour le moment. mais dem ba ci naan moom lu picc mu wax mu génn Ousmane Sonko amatul sax léegi leadership bi mu amoon Sénégalais yi déglootuñ ko loolu aussi c'est loolu yaa ko wax mosuma tuddee am picc. maanaam Sénégalais yi déglootuñ ko dama ni mosu mais man actualité bu am wax boo ma bàyyee nga laaj ma dinaa la tontu li nga xam ne moom laa waxoon. d'accord ndax répéter c'est une pédagogie. c'est la pédagogie. voilà li am mooy dañ ma invité benn émission TFM. waaw maa ngi nuyu Aïssatou Diop Fall. mu laaj ma ci mbirum situation li Ousmane Sonko wax jëme ko ci trahison ak pétition. ma ne ko loolu mënut a am ndax règlement intérieur Assemblée nationale ak constitution bi muyul Assemblée nationale mu jël pétition dëgg loolu dëgg. mënut a am député lam comme man xam na ni pétition Assemblée du ko jël. constitution bi kenn la may mu jël maanaam pétition muy au conseil collectivité territoriale kese bu ñu bëggee topp wala ñu bëgg a jébaane nañ dem OFNAC loolu laa wax daani autorisation kenn mënut a topp Macky Sall ci dafa recevoir ku jóge woon Yewwi Askan Wi xaw ma Yewwi Sénégal xaw ma Yewwi lan la nu mu tuddati Yewwi nan Yewwi Askan Wi Macky Sall recevoir la xaw ma ko parce que ñoruma dégg nga ku jóge foofu Macky Sall recevoir la en tant que njiitu réew en tant que président APR. ci palais de la République nga ne trahison la. mais loolu aussi. mais c'est pas la trahison. mais rafetul. man mi wax ak yow dama ñaawlu acte bi mais bu ma ñaawlu acte boobu noonu dinaa ñaawlu acte bi ñu def ñoom jëmee ko ci maître Moussa Diop ndax maître Moussa Diop fii la ko tuumaal maanaam détournement deniers publics Barthélémy Dias dafa sàcc xaalisu réew mi c'est sur Dakar Dem Dikk moo ko wax. Ousmane Sonko moo ko recevoir bi wala ko Barthélémy Dias tey mooy seen candidat Pador moo ko mën a jàppe loolu. kon ñoom li ñu doon wax yëpp dañ ko. mu ngi seen biir daal la ñuy naqarlu. waaw mais c'est-à-dire Sénégalais yi la ñuy waxal waxuñu ak yow dañuy wax Sénégalais yi maître Moussa Diop dafa bokkoon ci Macky Sall Benno Bokk Yaakaar jiite woon Dakar Dem Dikk am ak Barthélémy Dias problème mu tuumaal ko maanaam détournement deniers publics ñu dafa jaay terrain suuf ci Dakar si. ñu war dem procès ab Macky Sall dàq ko. mais dañ kaa dàq aussi loolu c'est très important. waaw dégg nga rek Macky Sall dàq ko moom moo xam te mu dàq ko. waaw est-ce que du ñoom lan wax moo tax Macky Sall dàq ko. mu dàq ko Ousmane Sonko recevoir ko jubóole ko Barthélémy Dias ba tey mooy seen candidat à Pador. mais est-ce que bokk na nag palais de la République lañ wax ak président. mais ñoom tey léegi. kële ne ko mandataire parti yi. léegi siif dem ci keneen. léegi moo wax la loolu tey jii suba rek dégg nga maanaam benn la candidat tête de liste parti bu démissionné. waaw. loolu dafay concerner nit ki personne ba lay concerner wul république bi. mais ñoom sa position nii te merewuñ la ci instant. mais dama leen faale ba nu mere man ko Macky Sall mere mu faale woo ko parce que maa keneen du ñoom ñoo tax parce que sama bien yi ma am yëpp nguur test la ànd gi ma ànd ak ñoom est-ce que loolu tax na ma bañ a ànd ak ñoom man li may défendre sama position dama koy def pour digg tey bi may ànd ak Sonko ministre de la République yu ma woo téléphone ni ma bàyyil Sonko ñu jox la sa terrain yi nangoon bari na mais faale wu ma seen ndey ñoom ñëpp laa la parce que li ma am sëñ bi nag loolu moo tax ma wolofal sëñ bi wolofal non xam nga loolu du wolofal man faale wu ma seen ndey du wolofal c'est-à-dire sa ndey faale wu ma ko mooy faale wu ma la yow rek
exemple tey yow bu ma nee la faaluma la mooy wane ne sa doom man nag faaluma sa baay. xam nga c'est-à-dire du question xam nga wax bi olof la. waaw olof tey boo ko doon wax ci français kenn du dafa ñaawal nangam da nga ko olofal. voilà bu la neexee nga tubaabal ko yow. dégg nga non sëñ bi olofal na la ñuy wax li am mooy loolu dama ko wax mu leer man faaliwuma kenn. d'accord sëñ Tuubaa kese laa gëmuma keneen. te fi ma nekk nii nekk li ma nekk muy député Sénégal gi yëpp tànn ma nekk meilleur député dans l'année 2021. tey bu fekkoon ni tey sëñ Mountakha nee na woon bàyyi ko. tey jii may wax rek ma bàyyi député gi. sa bien yi ñu teg loxo lu tax ñu teg ci loxo. bon non lu tax lu teg si loxo mooy sama position ci réew mi parce que askan laa ànd ak ñoom. kese Sonko kan nga àndaloon moo tax ñu teg ñu jëloon. waaw mais xam nga man moo tax est-ce que non Sonko day sama xarit. ba fi may wax ak yow même bi mu nekkee Casamance def erreur yooyu noonu. du tee man ak moom ñu ngi honorable waaw du tee man ak moom ñu ngi déggante. nan nga mën a nekkee xaritu Sonko après nekk xaritu Macky Sall tey ñun ñi Sénégal yëpp xam nañ diggante Macky Sall ak Sonko quand même neexut. waaye mais léegi man da ngaa bëgg léegi man ma nekk xaritu Sonko bañ a nekk xaritu Macky Sall mu njëkk xamante wala da nga bëgg ma nekk xaritu Macky Sall bañ a nekk xaritu Sonko foofu fan la ko yàlla bind kóllëre ni ko ne da nga koy sàmm te da nga ko am man képp koo xamante ni man nga tax du ma am xarit bu ma ko politique naree dama bàyyi politique wuti samay xarit parce que xarit moo ma gënal politique président Pape Diop mi ma àndal du ma ne ma doo xatoo Sonko du ma doo xatoo Macky Sall parce que ba may xamante ne ñoom Macky Sall xaw ma Pape Diop te Pape Diop moom laa jiite mooy sama jiitu parti muy sama grand frère nga xam ne moo ma nommé woon 2008 ba 2012 maa ngi si cabinet di liggéey au niveau du Sénat kooku taxuwuma ni ma bàyyi Macky Sall mi nga xamanteel bi may défendre Sonko nii ma bàyyi Sonko mi nga défendre kooku kenn dama ko tere. alors sama position. d'accord ak ki compte ku mu mën di doon. fi ma taxaw kenn mënu fa di. mais lu tax nga parce que dama am sama liberté. maanaam man kenn conditionné wu ma. ba tax na da nga ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko ci assemblée nationale le fait que du fay teew. non dama ni. ku ñaawlu loolu honorable du ko wax dama ni ku ñaawlu kenn du ko gis kenn ku ñaawlu defoon ne Ousmane Sonko du ñëw assemblée war nga ñaawlu doxalinu. ak Pape Diop man loolu laa tontu waa ji bi ma ko laajee dama tontu may leen bu ngeen ñaawloo doxalinu Ousmane Sonko du ñëw assemblée ñaaw leen doxalinu Farba Ngom du ñëw assemblée. waaw lu tax nga bàyyi Pape Diop. Pape Diop mi ngi ñëw assemblée mais déedéet Pape Diop yow bi nga ko mujjee gis assemblée nationale bi nga xamante ni maanaam ñu ngi ubbi session bi Pape Diop ñëw na assemblée nationale ma ngi fay ñëw heure boo xamante ni maanaam am na plénière tam war a mën a ñëw mu ñëw teew assemblée mais mosoo ñëw assemblée nationale maanaam ba jëm ko intri wala nga jëm ko laaj Pape Diop ñëw assemblée bu ñëwee toog li muy toog yéeg si kaw bureau bi dem toog liggéeyam ba pare aussi tamit waaw ba pare xam nga lu mu nangu mooy ngeen jël benn question ngeen jëbali si ko ni Cheikh Abdou dafa def lii Sonko non Sonko sama xarit mais sama dëgg ak sama réalité Sonko gënal lu ma askan wi moo ma gënal Sonko monnaie unique bi d'accord ci bi nga xamante ni maa ngi koy défendre Sonko wu ma ni ma défendre d'accord Sonko ci mu ma woo naan ma Cheikh Abdou lu tax nga wax ma ni parce que xam na ma man Sonko moom man sama position du Macky Sall du Sonko du Pape Diop ku may génn sama position sañ taxaar kese moo man wax bàyyi daa ma bokk d'accord sa xarit boobu ngay wax Ousmane Sonko Maître El Hadji Diouf dégg naa ko mu naan du leer na li ma la wax foofu li ma toog foofu leer na nañ voilà Maître El Hadji Diouf li tax ma condamné lee Maître El Hadji Diouf la dama jël maître Moussa Diop jël maanaam condamné yi bii ñoom ñaar ma teg leen muy benn place ma ne ku ñaawlu li war ngaa mën a ñaawlu leen d'accord point été leer na nañ waaw Sonko bi nga wax léegi nii ne sa xarit la Maître El Hadji Diouf di avocat Adji Sarr nee na procès bi ci atum 2022 bii lay am yàggatul dara sax daañu àtte Ousmane Sonko ak Adji Sarr nan nga jàngatee xibaar xam nga man bu ma sañoon doo ma tudd lu dof ndax El Hadji Diouf ab dof la ab dof la xam nga dof mooy ne si plateau di saaga nit Ousmane Maître El Hadji Diouf dafa am haine bu mu amal Ousmane Sonko dafa mel ni maanaam bu gisee Ousmane Sonko day jëfur kooku nit ki waroo ko bañ procès la jël nañ ko fay nañ ko ñoo xam seen procès Ousmane Sonko moo gën a bëgg procès bi am ndax li ñu koy tuumaal du dëgg ndax ministre bi si boppam taxaw na ni viol bi ñu koy wax amul te ministre bi moo jiite mbirum justice bu dee tëbaka dal pour maanaam lu am ak Ousmane Sonko ñoom nan ko régler seeni affaire la mais la ma ci xam mooy Ousmane Sonko doomu jàmbal la comme doomu ñeneen ñi lu ko Maître El Hadji Diouf yéene ci kawam lay këpp te xanaa léegi lay défendre état wala muy défendre nit mais am na ay jamono yoo xamante ni bi ko état bi yor lay xaalis ci ay commission yu ñu ko waroon a fay ci kër yi mais lu nekk la wax état bi xanaa bi ñu ko fayee pare ma yor xaalis lay ñëw ma bàjjantoog yooyu ndax man mii di wax ak yow woo na ba taay ñoo waxal Amadou Ba ñu fay ñu suñ commission bi. man sama laaj par rapport ak loolu fay la di moom xaalis. waaw waaye dana leen yéexoon na fay ndax li doon défendre ba état bi gagné Karim Wade
lan doon wax yëpp dara amu si ndax topp nañ ko mu ñoo gis benn beewu Karim man Wade. damay des ci sa relation ak Ousmane Sonko ba léegi. sama xarit kaddu yu mu mujj yëkki fële ca Casamance ñeel utal leen monnaie d'échange yow noo ko jàngatee. dama si d'accord xam nga man Sadio d'accord mu si laa ko wax parce que bi ma déggante moom. bi mu nekk d'accord aussi. aussi parce que loolu am na ci réew yu bëri. bi mu nekkee Casamance bi ma ko wooyee ma ko boy di nga wax d'accord nga si. te booy nga koy wax. sama boy la maa ko mag mais loolu nga ko sama boy la. jàppoo ne comme li tubaab bi wax il a prêté le flanc comme dañ ko doon jiiñ xaw ma yeelu kuñ doon jiiñ dëmm ngay sottoo yeelu moom yàgg nañ koo jiiñ ay dafa ñëw pour jox Casamance indépendance dafa ñëw extrémiste laak la ma ko wax laaj yi la moom mu ñëw wax lii la ma ko wax ban ma ko laaj si ay plateau wax naa ko mooy d'accord ma ci monnaie unique pour Casamance kese même bu doon am te loolu dafay jëbulu si jàppoo ne tamit dafa dëggal liñ ko doon jiiñ kon maanaam mën na ko bañ a dëggal sax mais dafay yàq jëbulu see digganteem peuple boo na ni yow boo jëlee réew mi da nga jox Casamance seen indépendance xam nga loolu baaxul communication yi wóor même boo ko dee wax wóoruloo ko wax foofu te loolu laa def monnaie unique am na fu mu am mais fi mu am fépp réew moomu moneem xaalisu bopp na du xaalisu jàmbur Sénégal amul xaalisu France xaalisu France nag da nga ko sëq ak ay biir ay CEDEAO ñoo xam ne yéen a bokk monnaie bi amoo lenn loo xam war nga ko def ci biir monnaie bi loo xamante ni man amoo si autorisation bu France te man bala maa wax monnaie unique Casamance damay wax monnaie unique monnaie locale au niveau de Touba sax laay wax Touba moo ëpp économiquement moo ëpp population xanaa kay foofu moo war a am monnaie unique Casamance yaatu na de. non Touba moo ëpp population bi ginnaaw Dakar Touba moo si ëpp économie li Touba dugal benn dëkk dugalu ko ginnaaw Dakar loolu koy am na léegi loolu moo tax ma ne d'accorduma ci loolu pour mu am li tax d'accorduma tamit dama see wax mooy ma ne ko fi ñu nekkoon di xeex nga xam dañoo waxoon ne maanaam Sénégal CFA bi nañ ko dindi man dama bëgg maanaam mu continuer si dynamique boobu noonu bu ñu yàlla mayee ñu gagné réew mi ñu dindi monnaie CFA indi monnaie boo xamante suñu monnaie locale la pour Sénégal mën a am indépendance pour si économiquement parce que ñun li ñuy teg si ay taxes mu jëm ci mbirum monnaie bi dafa bari boo xamante ak ay garantie kenn xamul nu mu toll. waxtu bi xoj nañu honorable waxtu bi jeexagul de waxtu bi jeexagul de alors Ahmed partenaires yi dañ ñuy door gis nga déjà ñu ngi ne di yóbbante seen cadeau yi ma war a jox seen gagnant yi donc mu ngi noonu léegi honorable bàyyil saa waay dugal dernière laaj la wax de 3 la wax ah 3 rek day gaaw Ahmed waaw 3 yu gaaw kon honorable moom damay bàyyi mu dugal 3 yow ma njëtt la pour nga tontu man kay lu ma neex laay wax moom damay bàyyi moom lu ma alors dégg naa honorable ñu ne yow xam nga premier ministre bi ñëw man maa la dégg ci benn télé nga ne yow xam nga foog naa Sen TV la woon nga ne xam nga premier ministre bi kan lay doon dama ne la xam naa profil bi politicien lay doon ki koy nekk tamit mooy jiite tête liste benn bokk yaakaar ci élection législative yi ñëw mooy nekk tête liste bi premier ministre boobu tamit bu ñu gañee ñoom moo ñëw assemblée nationale kooku ñëw assemblée nationale tamit mooy wutu Macky Sall 2024. mais xam nga tur bi juste da ngaa xalaat nii rek wala xam nga tur bi. mais kan nga ci xalaat lan bàyyi mois de janvier. mais kan nga ci xalaat. xanaa da nga ci échange ak Macky Sall. déedéet loolu dama soxla Macky sa Sall. analyse politique la. waaw sama analyse politique xam naa ko. d'accord honorable lan mooy say diggante ak Idrissa Seck. Idrissa Seck sama diggante moom nit la koo xamante ne day wor lu mu la wax du dëgg. kon kay amu leen benn relation. amuñu benn relation bi mu bëggee daal gañu Touba ñëw na sama papa maa ko teral toggal ko laaxu bisaab gañal ko Touba. mais yow man li ma la waxoon lépp dara amu si. honorable man maa ngi woon ci convoi. déedéet bàyyil maa gën mu yeggal Idrissa Seck daal moo ñu accueillir man convoi Idrissa Seck la. waaw ci nga bokkoon moo ñu accueillir sama kër papa toggal leen laaxu bisaab Idrissa Seck moo ne ma laaxu bisaab la soxla. bu ginaar mooy ñëw Touba ci président Touba bi ñu ñëw mooy ba muy jënd naan dugg bu rëy kay. ba mu naan waaw wa durru waaru la maa nga foon jar la boobu Mbàkke la woon. mooy ba mu naan jënd xasida yi sëñ Touba dagg na bu mu jaam waaw boobu maa nga foon mais boobu meeting bi la mais. xam nga léegi benn gënu ko. bi mu ñëwee avant muy ñëw dugg Touba jóge Linguère Idrissa Seck Pape Diop dafa ma woo mu ne ma kaay jàpp Idrissa Seck ma ne ko duma ko jàppale parce que workat la lu mu la wax du dëgg ndax sama papa fii la nekkoon Assemblée nationale Idrissa Seck maanaam nekk si palais bi nekk directeur cabinet Macky Ablaye Wade mu woo sama papa ensemble mu ne ko Mbacke mu ne kenn du fu yoo Mbacke nangu vice président bi jox ko Mbaye Ndiaye sama papa moo loolu moo taxaw mu def Idrissa Seck moo def loolu kenn du fu wuyoo Mbacke la ko wax fi président la mu fi wuyoo tey ñaar doomu sëñ Bara ngi ensemble du wuyoo Mbacke bu mu jël sama kàddu sëñ Touba la njëkk a sant kan moo ko mën a bañ kenn mu ko bañ mooy man sëriñ Touba kenn du ko xeex bi loolu amee sëriñ Bara si bopp génn ñëw si saa
Sëñ Sall ni ko cërub Sëñ Tuubaa Sëñ Murtala ni ko Ablaye Wade cërub Sëñ Tuubaa da nga ko war a yokk waaye kenn du ko wàññi Idrissa Seck kenn xamatul ay mbiram ay mbiram Idrissa Seck tàmbalee fay ba fi may waxee du jóg bi mu ñëwee ni ma kaay jàppale ma Pape di wax ma ko ma ne ko fii la jaar sama Pape boo ko jàppale du dem fenn xanaa lu dul mu dem jéggulu ci sama Pape ñi xalaat mu war a nekk candidat bi loolu amee Idrissa Seck woo ma téléphone si station sel bi nekk Almadies laa toll Idrissa woo ma téléphone mu ne Pape Diop moom wax naa la woo léegi nan nga bëgg ak lan nga ko bëgg ma ne ko nga ñëw Touba jéggulu si mënu mu dinaa ñëw suba sama kër papa la ñëw jéggulu ko ma toggal ko laaxu bisaab mu wàcc añ sama papa jox ko kaamil alxuraan laaxu bisaab bi tamit laaxu bisaab bi moo ko lekk keroog de dëgg naa mu fay ma ko ginaar la woon sax nag ginaaru neer teg si mu ni ma sama papa jox ko kaamil alxuraan jox ko si jaada mu jéggulu ko ñu wàcc si sama papa ñaanal ko bi demee bay génn sama papa waaw mu ne li may wax bu dee dëgg si moom da ngeen dem de waaye bu dëgg si moom da ngeen sax waaye du ngeen am dara barki si Ahmadou Bamba Idrissa génn si buntu kër gi tàll sama loxo maa ngi moom mbooloo mi topp ñu président Idrissa ni ma tàkk naa de ma ne ko da ngay saxaar de tàkk goo barki sëñ Bamba dégg nga Idrissa Seck mbooloo mi topp ko nag mu mel ni ku dof parce que li am boobu mus a am parce que sëñ Baara am lu mu dugal si moom mais am na lu mu téye d'accord parce que sëñ bi wàllu wi la te dafa am ngërëmul sëñ Touba ndax bul fàttali sama maam moo ko taw sëñ Touba ñoo bokk benn waajur téere mag moom bi nga xamante ñoo koy doon nga xam ku mag si bàkk yaa ko moom sama maam moo ko bind tey di téere bi mi ngi fi loolu moo lay wan ne la li am sama diggante Idrissa Seck loolu la mooy doon na jéem a toroxal sama papa ci Assemblée nationale sëñ Touba toroxal na ko jàppale naa ko gañe na Touba ñàkkaan na Touba maa ngi toog jàpp sama bopp fi ma nekkoon maa ngi fa nekk. d'accord maintenant avant ci fan Idrissa Seck moo waxoon 2019 neen di nekk candidat présidentiel Idrissa Seck moo ko waxoon de voilà nee na ma jeexal na est-ce que noonu sàmm xam sa doon sàmm ko dama ni dafa wax ni élection yii di ñëw 2019 ba élection yi jàllee pare na si loolu Idrissa Seck waxoon génn avant dernière question bi dégg naa la nga ne doo mës a ànd ak Macky Sall donte ne sa xarit la parce que dafa toroxal sénégalais yi même yoonu murid sax da leen toroxal dégg naa ko nga wax ko ci say kàddu lu ni mel lu tax ma ko honorable waaw la ma waxoon dama ko bëgg nga leeralaat ko dama ni la Macky Sall du ma ànd ak moom ndax li mu ñu def dafa toroxal yoonu murid toroxal Ablaye Wade mi nga xamante ni moo ko defal lépp leen lu nekk mën naa jox exemple Ablaye Wade mi mu toroxal nga xamante ni Macky Sall bu ñu ko xamee Ablaye Wade moo tax te man toog naa yaayam toog hôpital principal bi mu feebaree avant muy faatu mu ne ko Ablaye Wade da nga bu yàgg àddina yàgg-yàgg ba nga am moom problème parce que li mu la defal sa baay defulu la ko yaay moo wax loolu Macky Sall dénk loolu mu doog a dem aw mooy waroon naa respecté ndénkaane yaayam boobu noonu Ablaye Wade benn doom bu góor la am bi mu gën a bëgg ci àddinaam gis ko muy benn doom bu góor Macky Sall moo ko toroxal tëj ko si kaso bi ba pare génn ko réew mi ñu tuumal Ablaye Wade dafa sàcc ay tapis ak ay moquette ndangu këri Ablaye Wade ak ay BM mu bëgg a wàcc aéroport gi nga xam moo ko defoon ñu ne ko doo fa wàcc kooku noo ko mën a jàppee kooku da nga ànd ak moom ndax lim di Ablaye Wade te Ablaye nekk suñu baay ñu ñaar ñëpp benn moo tax loolu moo tax ànduma ak Ablaye moom ñaareel bi mooy mu ñëw Touba li nga xamante ne moom la suñ Touba gën a bëgg si Touba Macky Sall moo ñu ko xañ mooy ñàkk respect bi nga xamante ni am na ko ci yoonu murid ministre yi mi noonu mas ngaa gis exemple ministre Dame Diop bi nga xam dafa jébbalu ci sëñ Mountakha bu masaa ñëw boobu sëñ Mountakha nekkul sëñ Touba du toog ñi mu wut toog si kaw tey ba sëñ Mountakha nekkee sëñ Touba bu ministre bi ñëwee day toog ak moom si kaw kooku Macky Sall moo ñu ko def te Ablaye Wade benn ministère moom sax daawul ñemee toog si kaw benn ñaareel bi mooy seexu Serigne Touba bi Ablaye bi Serigne Touba defar muy Serigne Saliou Macky Sall moo ko tëj ci kaso bi jàpp doomu sëñ Mourtala bu doon dawal fii fàtti permis kër ga ñu tëj ko si kaso bi à Thiès jàpp doomu maam Thierno tëj ci kaso bi nangu passeport diplomate kilifa diina yi ba pare maanaam nangu oto xalif général di Baye Fall ba pare ni Serigne si citoyen ordinaire la kooku Macky Sall moo ñu ko def mais kon da ngaa bëgg Serigne si di am ay passeport diplomatique moo waxuma après ni suñu tubaab moo passeport diplomatique maa ngi nii voyage non man bëgguma ñu personnaliser ko dama waxuma waxi Serigne Touba dama ne daa bëgg Serigne si cër leen bon am boo xamante ni yàlla moo leen ko jox yàlla mi leen ko jox nag yow boo leen ko na bëggee xañ yow yaay xañu honorable loolu foofu laay waxee mooy li Serigne si amoon ci ay passeport diplomatique jamonoy Ablaye Wade Macky Sall dafa ñëw nangu ko waaye ni Serigne si waruñu ko am mérito wuñ ko loolu laa wax te loolu mooy la am ba pare maanaam xalifa général Baye Fall bi nga xam amoon na oto ak yeneen kilifa yi safooram di dawal oto ñu fekk ko ci station bi nangu oto boobu noonu loolu li ko def mooy toroxal maanaam yoonu murid ak yoonu Baye Fall léegi sama laaj loolu Macky Sall moo ko def ba pare nag ñaareel bi Moustapha Diakhaté mi ngay wax taxaw na wax ko nee na Macky Sall dafa bañ waa Touba du wax na ko ci plateau
d'accord léegi sama laaj dama bëgg dama la bëgg laaj balaa ngay continuer ñu ne ko lan moo tax bañ waa Touba mu ni waa Touba tax bañ leen mooy c'est la première fois Macky Sall ministre de la République am si région de Diourbel benn ministre moo fa am région de Diourbel ci nguuru Macky Sall amee ba pare nekk maanaam xaaju ministère bi yor dañ ko wàññi loolu ci maanaam ci nguuram Moustapha Diakhaté moo ko wax ba pare Macky Sall nee na waa Touba jànguñu kooku daf leen a saaga Moustapha Diakhaté moo ko waxuma ko nee na maa tax Macky Sall wax ma loolu nee na Moustapha Diakhaté moo ko wax de waaw léegi nag maanaam weddi Macky Sall wala nga weddi Moustapha Diakhaté moo ne waa Touba jànguñu moo du leen fal honorable en tant que député waaw est-ce que da ngaa bëgg a cautionner réew mi ñi yelloowul passeport diplomatique di ko am réew mi sëriñ si ñoo gën a yelloo am passeport diplomatique ndax seen maam bi ñuy defar réew boobu yéen seen maam kenn gisu leen alors ñu avancé sama dernier laaj Ahmed yow rek bul tooñ suñu ma d'accord baal naa la saaga bi sama laaj bu mujj Mbacke la sant baal naa ko saaga bi sama laaj bu mujj waaw moo tax ma kenn gisu leen wax kon nga sëñ bu ko amee wur leen a mer yéen ko Macky Sall non xam nga sëñ bi lim leen bàyyil dafa ëpp ay passeport diplomatique moo tax ñu leen déggee ngeen wax waxi passeport diplomatique ñun seeni taalibe ci boppam ñooy xam nga li parce que liñ leen bàyyil daa ëpp passeport diplomatique sëñ Touba lim ñu bàyyil mu ëpp passeport diplomatique moo tax bu ñu leen déggee ngeen wax waxi passeport diplomatique ñun seeni taalibe dañuy am gàcce doo dégg kenn ni la am naa lu ma naqari ci lii mais gis nga àddina yàlla bu la joxee cër kenn ku ne da ngay nangu cër bi la yàlla jox feccikat yi waykat yi nguur jigéen yi bu ñu ko mënee am xanaa war nañ ko mën a am jàll si lay nag mais man sama laaj bu mujj bu fekk loolu li may wax lu tuuti la rek maanaam bu mu am bi mu wax léegi nii ci Idrissa Seck li nga limal Macky dafa mel ni li mu def Mouride moo gën a garaaw te pourtant da ngay wax toujours Macky sa xarit la alors que mais Macky Sall mosu tuumaal sama papa ni ko kenn du fuyo Mbacke Macky Sall mosu def loolu Macky li mu def li nga wax waaw mais maanaam mais dafa am loo xam ne dafa il faut que nga wax il faut que ñu leeral gis nga Macky Sall li tax ma ànduma ak moom ci politique laa la wax lii la mais relation personnelle bi ma seq ak moom du question que li mu def lii moo tax waruma am moom relation ndax bi ma am relation booba nekkul lii mën a am ak relation Idrissa Seck nag dafa def lii sama waajur bi ma jur nga xam ne man moo tax ma sant Mbacke d'accord alors Touba xayra nga dëkk ca Touba fële ca Mbacke waaw non si Touba ca Touba xayra waaw xayra dafa am ñu ma yóbbante ci waa xayra xayra 2 ban xayra 2 waaw ñu ne yow Modou woon ca Italie waaw bi nga ñëwee Sénégal say mbir dafa xawoon a dëgër lool jafe lool ndaw yi waa xayra yooyu ñoo la jàppale woon ci wàllu politique ba nga toll fi nga toll tey jii nii waaye gestu woo leen jàppale woo leen ci dara waaw bu fekkente ne yóbbante la boo xamante ni dafa jóge si population xayra waaw loolu du dëgg fa la jóge de kii mooy wax nii waaw kii wax moom Al Moustapha Mbacke xam nga ñuy wax noonu Al Moustapha Mbacke moom ñoo bokk baay peut-être ndax Al Moustapha Mbacke boo xamante ni baayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay xam naa ni peut-être kooku lay doon ndax moom ca bitim réew la nee nag waaw xëy na peut-être mais xam nga am na Mbacke yoo xam ne ñun suñuy mbokk lan mais xëy na li ñu yàlla def néexu leen parce que buñ sañoon mel ni ñoom parce que man muudu googu ngay wax fa laa nekkoon nee naa la 98 avant nga ma koy laaj wala moom mu di ko laaj 98 laa njëkk a nekk état bi maa ngi bénéficié woon sama passeport papa député la woon te doomi député ñoo amoon autorisation pour am passeport de service bi may dem état bi amu woon visa parce que passeport du am visa jamono yi bi ma demee dama la wax mooy dama futtiku laaju mu addiyee mënoon naa ko def comme moom nu mu koy defee di sonal muudu yi fa nekk mais dama dem futtiku liggéey 98 laa tàmbali liggéey ba ni ma ñibbi si laa tabax sama dëkk si laa takk soxna ci laa am départ oto bi may njëkk a dawal fii si Sénégal boobu ñoom dawaluñu ko bi may sóobu si politique sama wetu Pape laa nekkoon bi mu Pape Diop di nommé may nekk maanaam conseiller spécial au niveau du Sénat maa jiite marabout li nekk bitim réew yëpp Chine Australie Japon fu ne dem naa fa dama ñafe ba am li ma am ñëw taxawal sama entreprise liggéey ba yàlla may samay trang moom mii wax ni dëkkul xayra kon population xayra yónni wu leen. loo fa def yow. la ma fa def la nga jàppale ci xayra 2 xayra 2. nee na sa xaalis loo ci defal jeunesse bi. xayra 2 maa fa yóbbu courant rotation courant yi maa ko fa yóbbu maa fa xëcc ndox fukki machine wal ak juróom-benn maye naa ko ndindi maa fa yóbbu ndox Kër Ñang maa fa yóbbu courant boo demee tey communes yi si baree bari yóbbu naa fa ay machine wal ak machine sox jàppal naa ay financement si jigéen ñi jaarale ko si Assou Mbacke Gaye boobu nekkuma sax di. bi nga xamante nii déglu ma wax ba pare rek bi nga xamante ni tey mbas mi am na maa ngi jënd 1 million de masques muy juróom-ñaar fukki millions ma jox xaalis sama xaalis bopp laa ko def maa njëkk a génn juróom millions yóbbu ko gouverneur bu njaareem dimbale ko état bi ci mbiru masque ginnaaw bi suñu mën taxaa woote mbiru mbënd mi maa jënd fukki machine pompe ak ñaar ak gasoil ak ay raakol dem jëbb Kër Ñang gaar bu ndaw ak Gede kenn defu ko fa màggal gi passé yëkkati naa 130 000 masques jox ko Serigne Bass Abdou Khadre yóbbu ko ci jumaa yi kooku 40 millions la
li nga xamante ne mooy école Alhassar bu sëñ Mourtala bi ma doon jàngee ba am sama baccalauréat avant may kii yóbbul naa leen ay masque ak sel ci valeur 1 million et quelque. éducation bu Mbàkke ki nga xam ne maanaam mooy foofu fi nga xam ne mooy fi ñuy jàngale ci yor mbirum éducation bi au niveau de Mbàkke yóbbul naa la. non IA la wala c'est kii. IEF yóbbul naa leen 4 millions 500 ci mbirum masque ak sel ak ay matériel jël na 1 mois sama xaalis ba fayal ko maanaam parents d'élèves yi pour seen transport jamono yu mbas mi amee. loolu maa ko defal Touba ban politicien bu taxaw Touba nekk opposition bu ko mas a def amul. d'accord ba pare jël sama daraja ak sama salaire jébbal ko askanu Touba. jërëjëf loolu man maa ngi koy def. loolu nag waa Touba gi ma koy defal. xam nañu ko salaire député. waaw salaire député bi 700000 la. moom du ngeen joxe per diem yi salaire yi rek. moom laay dajale parce que man moom laay sama salaire dama koy dajale. waaw per diem bu ma ko dajalee ba mu bari ma seet loo xam population soxla na ko ma defal leen ko. non per diem yi laa yéen lu tax du ngeen maye per diem yi. lan mooy per diem rek ngeen di maye. lan mooy per diem. per diem yi ngeen di am ci commission yeeg voyage yeeg. non man musuma voyage yi musuma am per diem boog man commission bi amas dara. maanaam man li ma am dama liggéey am sama trang. sama béyu bopp la. état mooy la parce que souvent si suñu gox yeeg goxaan yi ak yenn député yi damay dégg nga baal ma yow taxaw may wax ñuy naxee askan wi sama salaire may naa leen ko alors que per diem yeeg prime yi. ñooy ëpp xëy na député yooyu ak carburant bi. xëy na léegi lu tax du ngeen jël boobu mayee ko. xëy na député yooyu parce que bu fekkee da ngay am ci carburant bi lu ëpp sa salaire te doo mayee loolu. salaire bi ngay maye daanaka mayee woo carburant mënoo si am lépp salaire ndax carburant bi benn man bu ma amee carburant nan lay def mooy damay seet ndigalu Sëñ Tuubaa li nga xam moom la santaane woon jumaay si Ahmad Bamba ñi nga xam ne ñooy jiitu si jumaa ji oto yi leen di yóbbu di leen jëli ñuy ñëw di nodd ak julli maa leen defal essence chaque mois ku soxla ma may la ku am maanaam tool yoo war a dem ci kilifa diina yi ma la demal ci station sel bi nekk béréb sàngam ñu solal la 200 litres wala yooyu man noonu laay doxale sama yëf oto bi nga xam oto ensemble la ma bàyyi ko maanaam muy si disposition soxna waa kër gi ak ñi nga xam ñooy population bi ku am soxla may la demal mu yóbbu samay doom ñuy jàngi oto bi may wal man du ma daw oto ensemble sama oto bopp dafa bëri ay oto de dégg naa oto sa temps yi jàppoon nañ ko section de recherche non yàlla moom bi no xam nga c'est-à-dire maanaam man ay oto moom macha allah sëñ Touba ma ko jox lu ma sëñ Touba jox nag du jeex mi ngi foofu noonu dama ko may bàyyi foofu noonu ku soxla may la mi ngi fii si plaza parking bi ne foofu si plaza ci wetu maanaam ci wetu Auchan bi parking bi ne foofu BM ba fa nekk sama BM yitte woon na ko doo ko jox caabi 70 millions lay jar lu ma koy dee merci beaucoup maanaam dama leen leeral ni la maanaam man borom sañ-sañ dama am ngërëmul Sëñ Tuubaa jërëjëf honorable te du mu wàññi dara te li may def nag lépp Sëñ Muntaxa ànd na si parce que taalibe Sëñ Tuubaa la Sëñ Muntaxa moo ne foo nekk mën nga fa nekkal del woote jàmm di wax dal ndax réew moom la fi soxla loolu laa doxal ñii Ousmane ñii Macky ñii keneen Sénégal a ma ñor Sénégal pour tous Sénégal pour tout Sénégal si kanam merci beaucoup honorable laataa ñuy tàggatoo ñu dem xooli lii